waa ji nee na xanaa da ngay jël steroids non ñu bëri dañuy wax maanaam bu ñu gisee koo xamante ni dafa entraîné ay at ba am physique bu baax dañuy foog ne kooku dafa jël steroids mais man mosuma jël steroids. boo commencé am physique bu baax rek ñu commencé laa taqal si ay steroids ne yow da ngay pikiiru di wax ci yow wax yu ñaaw daal. mais man mosuma pikiiru mosuma jël steroids duma naan protein shake yi gars yi naan duma naan créatine moo commencé entraîné ba léegi mën na 8 ans les mat 9 ans jàpp 10 ans 2014 laa commencé woon entraîné ba léegi nag boo dee liggéey ak lu mën a doon boo si defee 8 ans da nga gis résultat boo si defee 10 ans da nga gis résultat gars yu bëri nag bu ñuy soog di entraîné loolu moo leen sonal dañuy foog ne da ngay ñëw rek profité gaaw am physique bi nga bëgg mais loolu demeewul noonu man entraîné naa 2 ans gisuma benn changement bu bëri sama yaram. boo entraîné tamit te doo lekk-lekk ku baax doo noppalu man nga entraîné 10 ans doo gis changement mais man sérieusement entraînement dama ko jël sérieusement dama koy def 4 ba 5 fois ci semaine bi boole ko lekk di noppalu ak ndimbali yàlla yenn saa yi am na gars yi entraîné di def loolu lépp te duñ ci gis développement bu bëri sa yaram mais boo amee bu la yàlla joxe génériques yu baax ngay entraîné di lekk nga koy def lu yàgg da nga gis développement si yaram mais stéroïdes moom mosuma ko laal te du ma digal kenn mu koy laal ndax lu danger la gars yi koy jël yu bëri changement bu bon sax la ñuy gis si seen yaram bi feebaru xol yooyu yëpp stéroïdes sa koy indi kon du ma jox conseil kenn mu koy utiliser te man mosuma ko utiliser. sama waa ji nee na def naa 2 mois salle te gisuma résultat mais sëñ bi 2 mois yàggul. 2 mois yàggul man ba may entraîné def naa 2 ans jàpp 3 ans yoo xam ne changement bu bëri gisuma ko sama yaram résultats yi yaa ngi koy commencé gis boo dee entraîné consistently 2-3 years 2 ba 3 ans da nga commencé gis résultat mais 2 mois yàggul 2 mois daanaka boo soog di commencé entraîné 2 mois yëpp da ngay jàng technique jàng ni ñuy defee exercice yi mais résultat du gaawee noonu résultat day jël temps. li ma lay conseillé mooy nga continuer di entraîner continuer xool technique yi continuer xool ni ñuy defee exercice yi ba xam technique yi xam forme yi ba pare boole ko lekk bu baax di dem si jëm ba 4 ba 5 fois par semaine te boo demee soo demee nga xam ban machine nga war a entraîner xam tamit yan machine nga utiliser boo waree ànd ak kenn nga ànd ak kenn mais 2 mois moom yàgg goo xamante ni war ngaa gis résultat boo dee entraîner nag ba 2 ans 3 ans. gisoo résultat man nga xoolaat ba xam yow plan bi nga entraîné baax na mais 2 mois yàggul noonu dama lay conseiller nga continuer soo continuer nag bu yàggee da nga gis résultat mais boo stoppé commencé waat di stop di commencé loolu doo gis benn développement ci sa yaram. man de damay waa ji neen day def abdo mais du gis résultat abdo gars yi koy liggéey daa am ñoo xam dañ koy liggéey chaque jour abdo waroo ko liggéey chaque jour. 2-3 fois par semaine rek doy na benn mi ngi noonu ñaareel mooy exercice yi gars yi utiliser pour liggéey abdo lu si ëpp du sax liggéey abdo maanaam da ngay wut exercice yu baax yoo xamante ni am na exercice yu ma dugal sama TikTok yoo xamante ni yu baax la boo koy utiliser 2-3 fois par semaine sa abdo da nga commencé gis résultat. ñetteel mooy lekk entraîner lekk mooy lépp boo dee def abdo mais doo lekk lu baax ngay lekk lu bëri suukar lu bëri diw lu bëri graisse. sa abdo doo ko gis ndax abdo maanaam ñëpp ko am mais dafa am fat bu nekk si kaw boo xamante ni moo koy làq boo dee lekk-lekk bu baax nag di lekk-lekk bu bëri protéine fat googu day dem nga commencé gis sa abdo yi kon del def exercice yu baax bu ko traîner every day wala chaque jour 2 ba 3 fois par semaine da ngay lekk-lekk gu baax gu set te du noppalu tamit boo commencé def yooyu da nga commencé gis abdo si résultat da nga commencé gis résultat yu baax ci sa abdo.